أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm ak rahma ak barke ci darajay maulana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di dellu siwaat ci waxtaan bi nga xamante ne mooy waxtaanu weeru koor di leen ci fàttali li nga xamante ne moom la borom bi bëgg at timit nan lañuy wooree ndax bari na ñoo xamante ne koor liñ ciy xam as néew la wala bu fekkee que ne yàlla dogal na ne wa ma xalaqtul jinni wal insa illa li yabuduni dama bind li nga xamante ne mooy doomu aadama ak jinne binduma leen lu dul ñu jaamu ma kon nag bu yàlla njëkkee wax ne dama leen bind nit ak jinne pour ñu jaamu ma te jaamu yàlla googu noonu le doomu aadama war see sax kon bu fekkee que ne njëkkoon na xam ne yàlla daf ko bind te bind gi nekkul lu dul mu jaamu ko kon war na see njëkk góorgóorlu balaa weeru koor di ñëw ndax kat koor am na ay fan yu ko jiitu woon am na ay jour yu ko jiitu woon waaye ñi ëpp nag dañoo ne rek weeru koor promotion bi ci yàlla def moo tax ñu bëri dañ ciy taxaw waaye bu jàllee ñu nekkaat ca lañ nekkoon te borom bi subhanahu wa taala mi ngi ñuy wax naan ñu faman sahida minkumul sahra falyasumhu borom bi subhanahu wa taala di ñu wax naan ñu képp koo xamante ne fekkee na weeru koor gi te am wéru wooral waaye nga xool ci loolu ñu taxaw ci loolu képp ku fekkee weeru koor te am wéru wooral yàlla dogal nag bu koor jotee ba ñu nekk ci jaami yàlla ñi nga xamante ne seen gëm-gëm taqwallaahi dafa desoon ci yeneen jamono wala mu des ba koor ñëw koor rek ngay gis bu ñëwee nga gis ñu bari di commencé di daanu feebar dama feebar dama am nangam te dara waralu ko lu dul que ne danga ragal koor dem na si sax ba nga xamante ne am na ay nit ñoo xamante ne dañ naan duñu woor te dara jotu leen te boo xoolee sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne buniyal islaamu ala xamsin shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam iqaami salaati itaa zakati sawmu ramadan kon xoolal jàmm bi war na xam ne kon li nga xamante ne moo di weeru koor poto la ci poto lislaam yi ndax néeg bi nga dëkk wala kër gi nga nekk li tax bâtiment bi daanuwul dafa am ay poto yu ko téye kon nag lislaam poto yi mu am mooy taxawal julli ginnaaw bi nga seedee ne amul benn buur bu dul yàlla seede na yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam yàllaa ko yónniti am ndawam la ba pare ngay taxawal di julli joxe azaka woor weeru koor boo amee askoom bu la yàlla jox nga dem màkka ci kaw nga mën ko kon mbokk yi gis nga bi mu njëkk indi ci ginnaaw bi nga seedee dafa ne nañu taxawal julli te gis nga même julli rek ñu bari ci ay doomu aadama dañ koy sàggane te mu nekk ci pied yi nga xamante ne moom moo nekk keno lislaam yi ci ponk lislaam la bokk bari na ndaw boo xamante ne takk ay dàllam dem entraînement ji wallahi moo ko gënal taxaw di julli jël tempsam ci julli gi waaw da ngay génn ci mbedd yi di doxantu wala nga nekk sa oto sax romb ay ndaw ñoo xamante ne ñu ngi ci terrain yi yëkkati weñ ñi ñu ngi ci saal yi nekk ci entraînement bi ba seen tànk rëq wala seen loxo foxoj wallahi waaye jaamu yàlla moom même pas 2 minutes nga dóor ko mu daanu yow moomu li ngay woote est-ce que dëgg la ci yow kon fa man shahida minkumul shahra falyasumhu
képp koo xamante ne yàlla dogal na nga fekkee weer bi am wéru woor waay nga la waay wooral bul naan dama lii dama feebar dama nangam waaw kon nag jaamu yàlla ngóob ndax lu màgg la fa yàlla te képp koo xamante ne def nga ko ni ko yàlla bëggee waxuma nga defee ko ni nga bëggee ndax bëri na koo xamante ne tey day nekk ci këram tàggoo ne damaa woor waaw génn dem caaro yi wala génn demeen koñ dem ci ñi nga xamante ne dañuy jaay ndékki ci weeru koor ñooñu itam nañ bàyyi xel bu baax ci li ñuy def képp koo xamante ne bëccëgu weeru koor yaa ngi ciy jaay ñam wallahi bénéfice ba nga xamante ne moom ngay jëlee ci jaay googu noonu leen doo ci jëlee dara lu dul da nga koy jëndee ordonnance man maa la ko wax waaw képp kuy toog bëccëgu weeru koor di jaay ñam te ñëpp woor loo ca gañe ci bénéfice ordonnance nga koy jënd ji kon bul tàggoo dama woor génn dem lekk ba suur sex sa soccu di serati waaw ñëw naan koor gi dafa métti te yow mu wóor ne la wooroo nga gis leen mag bu taxaw mesure xàmmee nekk doomu lislaam juddu ci lislaam màgg ci lislaam lànk ne du woor bañ am na ñoo xam ne ba ci julli sax duñ ko def waaw loolu foo leen ko teg santaane yàlla la li la yàlla sant yàlla la ko sant ndax ñun ñii nekk xàmmee di dox lii di koor yàlla rek moo ko mën a santaane nit di ko def waaye sa sëriñ bu la ko santoon doo ko def wala sa soppe bu la ko santoon doo ko def kon ñu gën see góorgóorlu gën see taxaw ndax santaane yàlla la sallallahu alayhi wa sallam wax ne itam jaam bi war na xam ne kat bëri na koo xamante ne mi ngi woor te kooram googu noonu le ameewu ci lenn lu dul xiif ak mar kese la ci jëlee yal nañu yàlla musal ci boobu am na koo xamante ne mi ngi woor te woor bi amul lu mu ciy gañee lu dul xiif ak mar am na timit koo xamante ne sallallahu alayhi wa sallam nee na mi ngi woor di taxawee ko weer bi waaye nee na moom taxawee weer kese la ci am du ci am fay waaw kon yooyu yëpp pour nga mën see dañ nag mooy bu koor ñëwee nga sàmm bokk na ci nag boo wooree nga xam ne nekkul biir bi rek moom mooy woor bët yi dafa war a woor tànk yi dafa war a woor loxo yi dafa war a woor xataa cër yi la yàlla jox yépp bu ñu wooree su ko defee biir bi bu ñëwee day mottali ndax bakkan la ndax bakkankat bi ko yàlla bindee daka woo ne ko yow yaay kan mu ne ko yow yaay yow man maay man yàlla waxaat ko ne ko yow yaay kan man maay kan mu ne ko yow yaay yow man maay man borom bi subhanahu wa taala daal di koy jël moom bakkan yóbbu ko ñu mbugal ko ci safara lakk ko lu yàgg bi ko yàlla génne waatee laajaat ko ne ko yow yaay kan man maay kan mu ne ko yow yaay yow man maay man yàlla ne xaaral daal di koy jël daal di koy pine xiifloo ko lu yàgg daal di koy bàyyi mu génn bi mu génnee nag yàlla ne ko yow yaay kan man maay kan mu ne ko yow yaay suñu boroom man sa jaam rek laa moo tax bakkan képp koo xamante ne dangaa xiif tal nga leneen lu dul di toog di waxtaan wala di mooy yàlla képp koo xamante dafa woor boo xoolee kër yi boo duggee ñëpp dañ naan lew kenn du wax dara waaye bu ndogu jotee nga commencé gisaat ñëpp génn nekkaat ca lañ nekkoon kon bakkan xiif moom moo ko mën a yar xiif kon boo wooree da ngay moytandiku di toog timit ci mbedd lu tax ñu koy tere mooy wóorul nit mën na romb am nu mu mel nga wax ci moom te bu boobaa dafay yàq ndax yaa ngi jëw kazalika timit boo wooree làmmiñ bi danga koy sàmm nga bëri li ngay tudd yàlla moom moo gën kon ni nga nekkee woon ci weeru koor bi sell lool sol lu yiw di muur sa bopp di dox lu baax di wax lu baax di dem ci jotaay yi baax yi bu nekkee que ne roode nga ci rek bu koor gi jàllee da nga koy continuer waaye bu fekkee que ne nag say mbokk jullit ñi ngi koy def te yow boo ko deful ñu am fuñ la teg wala ngay am gàcce bu boobaa di nga woor waaye nag woor gi nekkul loo gëm ndax bu koor di ñëw ñi daan def naka su dul noonu ñëpp dañ naan dañuy aj seen lu bon li boo waxee ñu ne dañuy tëj suñu saison waaye xattaatin bu koor gi di jeexaat ñooñu waxoon dañuy tëj seen saison bu koor gi jeexee bis bu njëkk ci bis bi boo xoolee yi dañuy ubbiwaat seen saison ndax dañuy commencé tëggaat seen yi ñu daan tëgg te yàlla moom moo wax ne ne koor man maa koy fayal sama bopp ba tey man amila saalihan fa li nafsi wa man asaa fa alayha
lépp loo xamante ni nit ki def na ko rek boppam la ko defal. kon bu fekkee que ne koor ñëw na nga wooree ko ni ko yàlla bëggee te bañ kaa wooree comme yow ni nga ko bëggee wallahi bu koor gi jàllee tax wallahi rek ngay am bu mat sëkk sellal bu mat sëkk bu koor gi jàllee nga continuer ko. waaye nag mbër yi loolu moom bu la si dugalee bu ñeneen ñi amee tax wallahi yow it da nga naan daal di tekki rek ndax yow riirandoo moo la si dugaloo. kon ñu xam ne nag weeru koor si boppam si la li nga xamante ne ñun moom jullit ñi bëgg nañ ko lool ndax muy alxuraan te alxuraan mi ngi wàcc ci li nga xamante ne moom moo di weeru koor mu nekk loo xamante dafay jubal doomu aadama yi. te koor bokk na ci itam di jàng alxuraan di ko nafar ngir say point di yokk ndax ki am téléphone am yor piisam buñ ne promotion am na da ngay njëkkante dem jënd waaye ku jëndul doo am dañ lay signaler nag envoyer message ne la kat boo jëndee nangam di nga am nangam ci crédit waaye même buñ la ko envoyer te jëndoo doo am dara ci crédit kenn du la may. kon fii jëndoo rek doo am kon tam koor a ngi noonu buñ la waxee koor tamit noonu la boo wooree ni ko yàlla bëggee rek am ci point yooyu noonu la waaye boo ko lijjantiwul te point yooyu ñu ngi fa rek envoyé nañ la ko waaye doo ci jot. kon noonu la kon da ngay fexe boo yëgee ñu xamal la ne la kat weeru koor weer bu baax la weer bu sell la kon góorgóorlul kat ba nga xamante ne kat lépp lu ci yàlla di joxe ëllëg yow ma xiyaam nga daal di ciy am. nga xamante ne fukki fan yi njëkk yi raxma la yàlla yërmande rek la ciy dëxëñ ngir jaam ñi te yàlla yërmandeem dafa yaatu ñëpp a ci xaj kàccoor beeg ñëpp a ci xaj waaye nag yeneen 10 jours yi si digg bi maxfira la muy jéggal te sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci yàlla daf ko wax ci alxuraan ne wa ma kaana allaahu yu'azzibum wa hum yastaghfiruun waaye wa ma kaana allaahu yu'azzib wa hum fiihim ne ko kat yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëgal na ne kat yàlla ci boppam du mbugal sa xeet mukk li fekk ñoom ñi ngi sax di wax astaghfirullah. kon baat boobu bu dañee ci àdduna rek yëgal ne àdduna dina tukki wala yàlla dinañu mbugal waaye tamit yàlla delluwaat ne kat yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ma mbugal sa xeet mukk li fekk yaa ngi nekk ci seen biir. waaw kon gis nga bi yàlla waxee ne fekk yonent bi suñu biir yàlla du ñu mbugal seytaane dafa reetaan ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du génn du gudd fan si la yàlla delluwaatee ne kat ñoom bu ñu saxee di wax astaghfirullah rek dinaa leen jéggal. kon yeneen 10 jours yi si digg bi tamit liñ ciy jëlee mooy maghfira muy jéggal te ñun ñëpp bëgg nañ jéggal te mag ñi dañuy wax ne jàmmuk yàlla ñëpp a ko bëgg jàmmuk yàlla ñëpp a ko bëgg moo tax ñu naan jaamu yàlla te képp ku bëggul jàmm yàlla nag kon nag bul jaamu ndax boo lëgee lépp loo xamante ne moom borom bi wax na la ko dina ko def. mu ne nag axiru itqun minan naar waaye nag 10 jours yi mujjee nag yàlla dafay góoreel ay nit ci safara kon loolu koor rek moo ko attan te loolu koor rek moom moo ko mën. kon nag mbokk jullit ñi ñu gën a góorgóorlu ci li nga xamante ne moom moo di jaamu yàlla gën see taxaw gën koo fonk gën koo nekk di ko sellal ndax ñun ñi ñëpp buñ fi nekkee itam duñ fi yàgg ndax du yàgg dara yàlla dina yónni ndawam bi mu ñëw jël si ñu. te comme que nag daf ñuy yónnee ab ndaw mu ñëw jël ñu te bu ñu jëlee dañu dugal ci biir suuf te bu boobaa lenn rek moom moo ñu fay jëlee wala moom moo ñu fay dimbali muy jëf ju baax jëf ju rafet te jëf ju baax jooju noonu la fii lañ koy mën a liggéeyee ngir bu ëllëgee bu ñu demee ci biir suuf yàlla mën ñu cee commencé di ñu fay bu ñu demee ba jàkkaar ak moom yàlla daal di ñuy fay la nga xamante ne moom lañ doon jëf. waaye yàlla ne la jaamu nga ne du ma ko jaamu te doomu aadama dafa gàtt xel. waaye bu doon xalaat rek bi ko yàlla di def toq ndox mu nekk ci biiru waajuram yàlla bind ko ba nga xamante ne commencé na nekk ab liir ci biiram nga xamante ne sax léeg-léeg mu commencé di foo ci biiru yaayam ba yaay ji di sentir ni biir bi di tëbee ndax ni doom ji nekkee ci biir di foo ngay lekk ci sa biiru yaay di ci naan teewul sa yaay ngi doxi ay soxlaam te yow yaa ngi sa biiru yaay xoolal loolu nu mu yéemewee te yàlla di la fa jox lam lay jox déranger woo sa yaay léeg-léeg nga yëngatu ba sa biiru yaay di tëb mu naan xale bi mi ngi foo sama biir kooku nag bis buñ ko jëlaatee tamit nga dund ba génn àdduna ñu roof la ci biir bàmmeel
sa xel war na xam ne kat ni nga nekkee woon sa biiru yaay di fa dund te dara déranger wu la woon xamal ne nag ki la daan dundal sa biiru yaay moom moo lay dundalaat si sa biir bàmmeel kon yooyu war nañ koy xam di ko xalaat ndax su ko defee mën nañuy gën a mën a tegaat palaasam daal di delloowaat yàlla fa nga xamante ne foofu rek moom mooy cëram ndax ñàkk xam rek moom mooy tax ñuy def ni ñuy defee waaye bu fekkoon que ne ñi ngi xalaat dëggi-dëggi xalaat wallahi dinañu sóoraale bu baax a baax a baax a baax li nga xamante ne borom bi wax nañu ko te lépp lu mu ñu wax nag dina ko def lépp lu mu ñu wax rek dina ko def kon ñu góorgóorlu ci bu baax a baax taxaw ci bu ñu sellalee ngelawaay na continuer ba bu weer bi jàllee bàyyiwaat ñi ci li nga xamante ne mooy lu baax li ñu nekkoon waaye bu koor gi ñëwee ñu bàyyi lu bon bu delluwaatee ñu nekkaat ca lu bon loolu noonu le kon koor googu noonu le nekkul koor goo xamante ne yàlla dina ko fayal boppam ndax waajooju noonu da doon wooree nu ko neexee ndax ba tey bakkanam yaru ko yaru woon bakkanam ci koor gi kon ñu góorgóorlu ci bu baax a baax xam ne yàlla subhaanahu wa taala moom moo ñu ko sant waaw moom moo ñu sant weer bi pour ñu woor ko benn mbindeef sant ñu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu defee isra wal mi'raj ci lañ ko jox kada boobu noonu le jox ko sërica te ñun ci suñu jamono ñun ñii di dund képp ku sa waajur voyage wala sa mag wala sa xarit bu demee lu yàgg kat bu ñibbisee dina la indi sërica nga jël sërica bi lekk yaa xam noo koy def waaye yonent bi mu defee isra wal mi'raj sërica bi ko bi mu ñu indil bokk na ci li mu ñu indil moom mooy weeru koor at julli joxe azaka dem màkka ci bokk ma ne at shahadatu an laa ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah kon nag moom daf ñoo indil sërica waaye ñun jàpp ñu sërica boobu noonu le yàlla dellu waxaat ñu ñun ci alquran ne wa ma ataakum rasulu fa xuuzu wa ma naha ankum fantahu yàlla dellu waxaat ne ñu kat lépp loo xamante ne sallallahu alayhi wa sallam indil na leen ko muy lu baax jàpp leen ko ndax njariñ rek la leen di jural waaye itam lépp lu mu leen tere te mu safaanu bàyyi leen ko te xam ne boo leen ko bàyyeewee seen njariñ rek la leen di jural waaye képp ku dëgër bopp ba def ko boo ñëwee ëllëg tamit man ak yàlla dinañ lijjanti lan moo tax nga def kon nag nañu xool jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan ak lan la wax nañ koy def ci lu baax te lépp loo xamante ne yaa ngi koy def di ko nëbbu rek xamal ne loolu baaxut waaye lépp loo xamante ne yaa ngi koy def te foo toll yaa ngi koy fësal xamal ne loolu noonu la lu baax la loolu moom mooy lu baax ak lu bon kon sallallahu alayhi wa sallam lu baax li ñu indil yépp nañ ko jël lim ñu digal nañ ko def waaye lim ñu tere nañ ko bàyyi bu fekkee que ne nee nañ gëm nañ ko fekkee que ne gëm gi dëggu na ci yow dëggu na ci ñun lim ñu digal rek nañ ci nekk waaye lépp loo xamante ne baaxul dafay safaanoo diine ngarawaay nañ ko teg fële te xam ne sallallahu alayhi wa sallam bëgg ko te képp koo xamante ne dugg nga si biir suuf wallahi lépp loo doon def ci lu baax da ngay rëccu sax ne lan moo tax doublé wu ma ko woon waaye tamit képp koo xamante ne yaa ngi doon def lu safaanu itam buñ la dugalee si biir suuf da nga koy rëccu ne lan moo tax teelu ma ko woon bàyyi kon yooyu ñu xamee ko noonu gën see góorgóorlu gën see taxaw ndax fii réew mu toll ñëpp a xàmmee lu baax ñëpp a xàmmee lu bon moom kay da ngay mën a dund ak sa bakkan rek sa bakkan yilif la nga nekk ci lu bon rek wa illaa nga bàyyi yar bakkan bi continuer ci lu baax rek sax si rek ba baax xattaa zurtumul maqaabir kon ñu góorgóorluwaat bu baax a baax delloowaat si xel yi bu baax te xam ne yàlla subhaanahu wa taala moom buur la boo xamante ne ku ko dajul mu daj boppam ñu bàyyi si waat xel bu baax xam ne weeru koor bi dafay jàll te bu jàllee itam dañuy nekkaat di dund te dund googu noonu le jaamu yàlla gi du fi dañ bu koor gi jàllee jullee ngi fi joxe azaka ngi fi joxe azaka mi ngi fi waaye tamit boo amee li nga xamante mooy kàttanu dem màkka tamit am koom gi nga dem waaye itam jullee ngi fi waaye ñun bu koor gi ñëwee la jumaa yi fees bu koor gi jàllaatee jumaa yi daal di raaf ana jullit ñooñu noonu le te benn mag dafa wax ne abnaul islaami adaawul islam ñi nga xamante ñoo juddu ci lislaam ñoom ñoo delluwaat di nekkaat noonu lislaam ñu ne ko lan moo tax mu ne ñi juddu ci lislaam seeni ñaari waajur nekk ay jullit yar leen ci jullit wutal leen ay tur yu sell tabaarakallaahu boo xoolee ñoom ñooy nekkaat si li nga xamante moom mooy caaxaan bi ñoo nekk ci làmb ji nekk ci fecc bi boo xoolee boo duggee si baar bi sax ñu ëpp ñu fa nekk ay jullit la ñuy doon waaye léegi ñooñu noonu kon juddu nañ ci lislaam waaye nekkaat nañ di jëf loo xamante lislaam bëgg ko kon yow mi juddu ci lislaam xàmmee kon li sa waajur bëgg nekk ci lu baax loolu noonu bëgg ko dee ko ci roy waaye sa waajur bëgg lu baax di dund lu baax nga bàyyi ko fi di roy ñeneen ñoo xamante ne bëgguñu sax diine gëmuñu yonent bi gëmuñu lislaam
kon yow yaa ngi nekk noonu l'islam te yëgoo ko te donte nag juddu nga si l'islam waaye nekkaat nga noonu l'islam waaye yëgoo ne nekk nga noonu l'islam. kon yooyu ñu góorgóorlu si bu baax xam ne lu suñuy waajur bëgg ci lu baax nañ leen ci jàppale xam ne ëllëg incha allah kenn ku nekk boo jàkkaaroo sa borom bëgg nga radiyallahu anhu wa radu anhu waaye nag zalika liman xasiya rabbahu loolu nag ki ko bëgg am il faut que nga ragal sa borom te weeru koor bi boo ko wooree ni ko yàlla bëggee foo jaar da ngay ragal sa borom. beneen biñ ciy dolli itam mooy bokk na si li nga xamante ne léeg-léeg dina yàq sa koor muy jamono fi mu toll nga xamante ne ñëpp dañuy yor téléphone léeg-léeg nga nekk si di seetaan ba seetaan si du seetaanuwul kon nga la waay nga wàññi sa li nga xamante ne moom mooy téléphone bi ndax léeg-léeg nga gis si loo xamante ne sax da ngay rëccu da nga koy gis tiit donte sax yow tàppe woo ko waaye léeg-léeg ngay xool yenn mbiri rek mu yegg si waale kon bu boobaa yow bu la bettee gaar la ci premier xool bi nga koy xool bàyyil bu ca delluwaat ndax bët tim dafa war a woor waruta xool dara loo xamante ne lu xaram la ndax boo ko wooreewee noonu sàmm say bët xooloo dara lu bon ci weeru koor bi ba weeru koor bi jeex jëwoo ci kenn ba weeru koor bi jeex lekkoo si dara lu xaraam ba weeru koor bi jeex demoo si fenn timit foo xamante dafa xaraam ba weeru koor bi jeex jëloo dara loo xamante timit dafa xaraam ba weeru koor bi jeex te mu nekkoon lu dëggu ci yow bu weeru koor bi jeexee da nga koy continuer waale ndax am nga ci léegi benn tawxiid boo xamante ne ñemetoo def dara lu yàlla bëggul waaye yii ma la wax nag bu fekkee que ne tamit bàyyi woo ko yaa ngi ca nekk rek bu weeru koor bi jàllee tamit da nga ciy nekkaat kon ñu góorgóorlu bu baax a baax a baax xam ne yàlla moom nee na moom mooy fayal sama bopp li nga xamante ne moom mooy koor kon ñu góorgóorlu bu baax a baax ci jaamu yàlla gën see taxaw gën see soññaat suñu bopp ndax kat sag tayal sag jaamu yàlla war koo xam loo teyal nga la waay góorgóorlul ba sag tayal bu ko sag jaamu yàlla xam loo sonn boo mënee noppaleeku benn 10 minutes nga dugg sa jaamu yàlla ni ko yàlla bëggee moo gën. da ngay gis ndaw boo xamante ne wala mag boo xamante ne day génn dem wuti ji dépense kër ci liggéeyam ba sonn bu ñëwee ndeysaan julli gi sax ni mu waree du ko defee noonu te wallaay yëfi àdduna rek la demoon doxi ngir dundal ay njabootam. wala nga gis koo xamante ne ci caaxaan la nekkoon ba sonn bu ñëwee di julli day jël rek di ko jullee ni ko neexee waaw kon nag loo teel dallul ba am sawarte nga doog a jaamu ndax sa teyal sa jaamu yàlla war koo xam. kon mbokk yi yooyu rek lañ leen indiloon ci li nga xamante ne moom moo di ci weeru koor bi pour ñu gën see jàpp gën see bàyyi xel xam ne borom bi subhanahu wa taala lu mu yàgg-yàgg dañuy dajeek moom waaye tamit lu mu gaaw dinañu dajeek moom te kenn ku nekk booy dajeek moom bëgg nga la nga defoon bu la koy gaaral ngay kontaan ngay rëccu naan lan moo tax yokku ma ko woon. kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax góorgóorlu ci bu baax a baax xam ne yàlla subhanahu wa taala moo nu bind te ci moom la ñuy dellu. kon loolu rek la ñu indiloon seen waxtaan bi nga xamante ne moom la ñu def ci weeru koor bi ànd ak seen SSP TV di nuyu caméraman yi fi nekk yëpp tabaarakallaahu di nuyu Serigne Pape Momin bu baax a baax di ñaan yàlla yal na yàlla gën a yokk lépp tabaarakallaahu ci barke alquran waaye tamit ci barke weeru koor bi ñu nekk. wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.